asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku ci nekk ci sa tur ak seen sant di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi ñu ne muy weeru gàmmu ku wax gàmmu nag wax juddu yonent bi ñu ci ndokkeel bu baax a baax waa kër yonent bi waaye nag balaa dara ñuy nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel tey ci télé bu mag bi di Deme TV. ñu jël nuyoo bi rek daat koy teg ci loxo xalif général di xaadir muy Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta ñu koy ñaanal bu baax yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér waaye nag jël nuyoo bi daat koy teg ci loxo ki nga xamante ni moom mooy porte parole am Serigne Khalifa Kounta mi nga xamante ni moom moo yor kàddu ku gis suñu taxawaay tey gis suñu jëm nga xam ne nag wax dëgg yàlla lu rëy moo xew muy tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàkkusaan bi nag ki koy woote muy DJ Mbaye Junior tàkkusaan bi nga xamante ni nee naa la chaque année ma koy woote sama kër ci veillu gàmmu bi ren nag mu war a doon 8e édition muy tàkkusaan boo xamante ni daanaka waa Sénégal waa àddina waa Njaasaan ñëpp dañ koy bàyyi xel waaye ma leen di woowaat seen bis boobu nga xamante bis seen bésu doom la seen bésu rakk la seen bésu xarit la tàkkusaan bi nag ren nag mu am affaire yu spécial ndax nee naa la ren am na ay parrain ak ay marraines yu spécial ndax ren tàkkusaan bi banque ko tuppee ki nga xamante ni sama xarit la maag moom ñu am kóllëre bu baax a baax muy monsieur Mandiaye Diop borom de Best Textile di jaaykatu tissu bu mag nga xamante fii ci Sénégal bokk na ci jaaykatu tissu yu gën a mag ci Sénégal moom monsieur Mandiaye Diop nga xamante ni moo nekk sama parrain d'honneur bés bi waaye nag marraine d'honneur bés bi di ki nga xamante ni mooy soxna Astel madame Balde soxna Astel madame Balde di sama xarit bu baax di sama jigéen borom salon Baye Astel moom itam di sama kóllëre di nga xamante ni moom damay defal ay teraanga yu dul jeex soxna Astel mooy nekk marraine d'honneur bés bi waaye nag teewul am na ay parrains yu spécial ak ay marraines yu spécial bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mohamed Bekay Kounta muy Baye Mohamed nga xam ne sama sëriñ la sama xarit la bokk na ci ki nga xamante ni ci parrain yi ba tey muy sëriñ Amen Naar Kounta muy Kounta xéewal di sama sëriñ moom itam di sama xarit borom nga xamante ni moom sama xarit la sama wóolëre sama lépp la muy sëriñ Amen Naar Kounta waaye nag may woo ci bés bi ki nga xamante ni moom mooy Salma Jaxate madame Samb borom keesoo boti di jaay nga xam ne diw yi ci baax yu xale yu jigéen yi di diwoo ci Sénégal gépp moo koy jaay muy soxna Salma maa ngi koy woo ci bés bi moom itam chaque année rek ñu bokk maak moom bés bi ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Kiya Kounta kooku ba ma dee door bés bi ba tey man ak moom boobee ba tey mu ciy dugal loxoom bàyyiwul soxna Kiya Kounta Kiya kaña ba borom turaakaay maa ngi koy woo ci bés bi ak ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Jaw soxna Ndey Jaw moom itam bi ma dee door bés bi ba tey mu ngi koy ànd ak man muy sama mag di sama jigéen di sama xarit waaye bés bi nag ma ci woo ki nga xamante ni suma yaay la muy honorable député ki nga xamante ni mooy Awa Cheikh Mbeng di suma yaay di suma xarit ma nga ba Espagne maa ngi koy woo ci bés bi moom nag nga xam ne lu ma xewle rek moo ca mën maa ngi koy woo ci bés bi waaye di ci woo bu baax a baax ñi nga xamante ni mooy waa AFCBD muy les amis fidèles de Cheikh Bou Diop ñi nga xamante ni sama yaay yu baax yooyu nga xamante lépp lu ñu xewle rek dañ naan dem leen woo DJ Mbaye Junior mu ñëw te boobee ba tey ma koy ànd ak ñoom bépp programme bu ñu xewle rek man la ñuy woo waaye loolu nag mu jaar si seen soppe ki nga xamante ni ñoom ñëpp moom lañ bëgg muy El Hadji Cheikh Bou Diop di suma mag di suma kilifa lépp jaar ci moom itam ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla yàggal ko fi yàlla sàmm ko yàlla aar ko waaye ma ci woo bu baax a baax ñi nga xamante ni mooy waa ASBJ ñoom itam nga xamante di kuréel googu nga xamante ni ñoom nag ñooy fans club Baye Bou Diop maa ngi leen di woo ci bés bi seen njiit yi bàyyuma kenn jël affaire bi teg ko ci loxo maa Ibou Vieux Diop Ba Abdou Mami Thiaw Kumba ak ñëpp ñoo xamante ñu ngi ci biir groupe bi rek maa ngi leen di woo ci bés bi ñu jottalil ma ko xale yëpp
di ci woo bu baax a baax ki nga xamante ni sama sëriñ la sama xarit la muy Cheikh Bou Kounta international muy Mame Bou Kounta di suma xarit di suma sëriñ maa ngi koy woo ci bés bi waaye di ci woo suma xarit koo xamante ni ñoo jàngandoo ñoo defandoo lu bari muy sëriñ Ahmadou Kounta maa ngi koy woo ci bés bi di ci woo ba tey ki nga xamante ni moom mooy soxna Kiné Kounta moom itam di suma jigéen di suma xarit maa ngi koy woo ci bés bi di ci woo ñëpp bàyyuma kenn surtout animateur Tivaouane bàyyuma kenn su ma limee dinaa juum animateur yëpp artistes yi ñëpp maa ngi leen di woo sama xarit yi nga xamante ni ñoom laa juddandool ñoom laa yarandool ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi nag sëñ Dame ren takkusaan lay doon à partir de 17h ñu ñëw Baye bu Diop taggal ñu yonent bi ba pare ren dina jàll si Dem TV en direct waaw kon nag dama bëgg ren na ñëpp ñëw parce que day am ay surprise yu spéciales yoo xamante ni dina am ci bés bi veille gàmmu lay doon à partir de 17h dañoo bëgg ren mu teel a commencé teel a tas Baye bu Diop ñëw taggal ñu yonent bi wayal ñu mag ñu baax ñëpp ba ñëpp kontaan mu ngi noonu le veille gàmmu Ndiassane lay doon ci sama kër DJ Mbaye Junior nag moo woote waa kay maa ngi woo ñëpp sama xarit yi sama soppe yi bàyyuma kenn képp koo xamante ni rek mus naa laa bégal bu dekk benn yoon sax maa ngi lay woo ci bés bi na ñëpp ñëw veille gàmmu Ndiassane ñu bégalante ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax di leen wax ni jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu